grand Barthélémy Dias la rek Barthélémy Dias ñëpp xam nañu Barthélémy Dias dafa ñàkk ba pare ñànki. waaw Barthélémy Dias waxuma la sax personnalité mais dignité am la nekk di perte instant yi fi mu toll nii Barthélémy Dias nekkatul nit tayal to sax bi dama yaakaar sax amatul sax sagom mais en réalité mais moom moo ko def ñëpp xam nañ Macky Sall du homme de parole dañuy waxante dëgg Macky Sall du sàmm kàddoom. léegi yow boo àndee ngeen dem ne da ngeen dem dialogue ji ak moom. ngeen dem ba dialogue ak moom dem topp ko ngeen gis ni moom ndekete yéen ñoru leen ko ki ko ñor mooy ki nekk ci ki ngeen bàyyi war ko kookoo ko ñor mais après moom mu demaat bàyyiwaat lépp dem bàyyi leen fële dem toppaat toog buntu campagne yooyu di saraxu pour jotaat ci waa ji nga xam moo ko tëj. li mu mbir bu mu lekk sax boo ko neexul kooku du ko jot. nga xam ni yàlla moo mën xam na comprendre li ma expliqué. parce que mais répété li nga wax dafa neex dafa neex ci explication. non dama ni maanaam xam nga en réalité moom ñoom dañoo wor dañu waxante dëgg quoi dama waxoon naa ko bu yàgg ne leen Sonko warul ànd ak ñii Barth politiquement moom li mu gëm ci politique moom il est pur en politique classique ah lu mu gëm la dafa gëm Khalifa Sall il est loyal dafa ci Khalifa Sall lu mu gëm la mais politique boobu noonu dafa xewi peuple bi dañu yeewu Sénégal léegi peuple la am amatul public amul public peuple la am. peuple nag mooy. ñu yeewu merci mooy ñu comprendre. ñoo xam dañuy ñor léegi nag peuple boobu noonu dañu xam ni politique bi xewi na ñoom dañoo war Sonko dem ci dialogue bi ñu demee dialogue yi Macky Sall nekkate ñoom Macky Sall nobbu leen ñoom ka ñu àndaloon la nopp moom la doon bëgg làkk ngoro. bañ ko waree dem ci la leen nax ba nga xam ne dispersion nañ Macky Sall ñoom ñu sàggane Sonko seetaan ko ba ñu jàpp Sonko tëj ko Macky Sall bàyyi lépp yor pouvoir ak lépp gendarmerie police armée yëpp bàyyi ko dem toog buntu kàppam yor di saraxu pour jot ki nga xam ne moom moo ko tëj li mbir bu Sonko lekk sax Macky lay neex. mais moom mi ngi fexe mi ngi bàyyi lépp topp ko di saraxu pour jot Sonko te noonu la demee en réalité pour mën a dialoguer ak Sonko loolu nag ñoom moo leen metti ñoom Sonko nag moom bu nekkee ci prison man j'ai pas de nouvelle xaw ma lu mu demee mais xam naa ni li wér bu wóor mooy Sonko ba muy wax naan man balaa maa dialoguer kenn du ma fitnaal ci dialogue loolu du tey bañu maa dialoguer Sonko waxoon na ko quoi te mënuñu bañ Sonko dialoguer ñoom lan lañ bëgg Sonko ñëw nekk alal borom barke xeex tëdd si kaso yi ñoom ñu yor pouvoir bi toog ci après ñu Sonko di nekk ci kaso bi ñoom ku ci toog ci pouvoir xam nga looy wax non c'est la justice croiser ses bras taxaw fee de. ah non wax nañ sax ne Sonko dina toog ci kaso bi 2024 tegaat yeneen 5 ans ne de 2029. waaw ba tegaat ci yeneen 5 ans man leen mata yàlla muy dogal. mais nag xam nga lu grave mooy loolu moo du am xam nga lu tax gis nga yàlla yàlla Dieu est tellement juste léegi ñoom dañu jàpp ni Macky Sall daf leen toppoon fekk ñoom ñoruñu Macky Sall léegi def nañ li ñu doon def yëpp ba pare Sonko jàpp nañ ko ba tëj ko ba noppi ba pare léegi Macky Sall bàyyi lépp nag bàyyi leen fa ñoom ñëpp nag léegi toppaat Sonko di ko sarax pour waxtaan ak moom. noonu la demee en réalité. léegi nag ñoom loolu moo leen metti te Sonko ba léegi gëmu ni sax dialogue na mais bañul dialogue tamit ñun man day Karim bokkuma benn parti politique mais Sonko nit kese la dafa war a dialogue. dafa war a waxtaan dafa war a waxtaan dama ne man Fadilou expliqué na ko. nee na dañ xeex. Sénégal gi yëpp gis ne xeex nañ. mu jël toutes les institutions ak dooleem yëpp teg ñu ko ñu résister ba lii. mais loolu ñu dem ci élection mu xañ ñu ne doo leen bokk ñu dugal suñu candidat nee na ñun amuñu problème mu candidat. am nañ suñu candidat mais bu nekkee ne dañoo war a waxtaanee réew mi. dañ ko war a waxtaanee voilà. xam nga grand gis nga dafa am lu am solo lu Sénégal war a bàyyi xel. Sonko li mu am nii du moom li du yëfi nit. bu yaakaar ni moom la mooy daal yàlla bëggul ko naagu bëggul ko beew. Sonko bu bañee waxtaan sax wala waa Pastef ñu bañ waxtaan mooy dañu nit. yow kii pouvoir am yëpp parce que torox weesuwul loolu. kii il a le pouvoir lépp la bàyyi ne moom dafa bëgg waxtaan ak Sonko rek xam nga ni Khalifa doon waxee man naa bokk rek. Macky Sall noonu la waxee man naa waxtaan ak Sonko rek. noonu la demee en réalité te léegi waa ji prison la nekk waa ji tu lui as collé tous les noms d'oiseaux nga jàpp ko xoolal jiñ ko terroriste jiñ ko violeur yàq deram jàpp ko jiñ ko lu ne chef d'inculpation yi mat nañ 20 nga tëj ko ci kaso bi ràpp tëj ko gisam Sonko kaso bu métti la doon tëdd bi mu nekkee Cap Manuel téléphone sax dañ doon bañ mu woote ko kaso bu métti la doon tëdd mu tëdd jàpp ñaamburam tëdd ko dignement man grève de la faim sax man ànduma si woon man gars yi ñoo xam ne ñu ne Sonko mi ngi grève man de su mu ci mënoon jot naa ne ko mu bàyyi grève bi ndax dañ ko soxla na bàyyi grève bi xam nga ko li ma leen wax rek man ma doon insister si chambre naan la bàyyil grève bi grand man góob grève mu dem Sonko dafa tëdd kaso dignement ñoom boobu ñu ngi ci dëkk bi lëmbee libre nekk ñu dem gars yi nekk ay candidat di def seen i campagne di def seen sensibilisation yéen Sonko lu mu jotee yéen ku ñu tëj takk ko yow ko taf gémminam mooy sa problème waa ji dañ ko takk yow ko taf gémminam mais comme moom politique bi muy def mooy politique bi nga xamante ni mooy politique peuple la politique patriotisme la politique boo xam ni c'est le don de soi nekkul ay affaire de man rek la parce que ñoom ñëpp Karim Wade bi ñu ko jàppee est-ce que da nga ko dégg mu désigné
pour kenn pour PDS. Khalifa Sall bi ñu ko tëj est-ce que dégg nga mu désigné parce que léegi ni politique bi lii projet nag du lu benn nit di gàddu ñoom loolu lañ xam benn nit la ñuy glorifier mel ni sëñ bu mag bi ñu topp ko bu ñu ko tëjee lépp taxaw bu ñu ko yeewee lii dañ ko tëj affaire bi di gën a dox parce que lu nekk ci nit ñi la Sénégalais yi ñoo ñor boobu. mais moom mu désigné Diomaye bi mu désigné Diomaye mais conseil constitutionnel valide Diomaye Macky Sall doful def na sondage xam ni gars ñii duñ ko bomb daang Diomaye ci palais bi lañ ko tere ci kaso bi lañ ko tere jële moom biir palais. loolu moo indi problème yëpp nii de. ils ont nag pris que prétexte comme PDS kii moo Karim Wade moo bokkul Karim Wade te je pense que foofu war nañ fa taxaw ay Karim Wade yooyu. ay ca taxawal parce que taxawal ci kaawu Karim. parce que xam nga lan moo ma jaaxal ci kaawu Karim. mais koo xam ne ba la génnee ba léegi yaa ngi tëdd jàpp sa morso jàmbur yow bu Sénégal doon tàkk ba nekk doom doo fi lakkale bant. kooku mën nañoo créer suñu problème yëpp ñu am. mais grand ñun dañuy xeex Karim Wade. waaw xam ñun démb lañ jugoon ñun Abdoulaye dañ ko xeex. mais ticket 25% bi fi la ñu fekk. man 23 juin ñun dañuy bokkoon si ñun jàppoon ma. waaw 23 juin man maa ngi France centrale man caat bu kër gi fu malaat ñun comme de sa crise ko ñun place de l'Indépendance la ñuy jàpp 23 juin fekk ñu jóge Daniel Brottier. fekk fu politiciens yi ñu toog foofu ñu ne boo leen toogee fii mag Abdoulaye Wade day jàll ticket 25%. 22 la. le 22 maa ngi fa woon. le 22 la leen jàpp yéen. le 23 mu nekk manifestation ci ngoon la woon. ñu xëy la ne mu nekk manifestation. loolu moo déclenché woon déclic bi. ñu génn taxaw expliqué leen taxaw carrément police yi fekk ñu fa arrêté ñu fanaan central. donc Karim Wade ñu dañ ko xeex te Karim Wade grand li fi xew mënul réer mënuñu ko fàtte. ñun mënuñu xëy rek fàtte loolu man mënuma xeex une chose ba pare après taxawaat di ko défendre moo tax dama toog gis Mame Diarra Fam nga jégal ma si cité bi may cité tour mu taxaw naan maa ngi ko seetaan à la 2S nekk ci télé ci kaso bi di ko seetaan muy def benn débat ak la fii la Astou Dione ak beneen membre député wu Pastef mais Mame Diarra Fam di def yoo xamante naan ay man Karim moo ko def député quoi ma ne mais kii kan lay wax loolu benn député 60 000 personnes moo koy def. mais grand Karim Wade 60 000 personnes yooyu fan nga koy jëlee bay am nombre de députés yi ma ñëpp xam nañ ñoom leen def député. bi élection locale législative yi jegesee mais Mame Diarra Fam dafa dem nekk kër Sonko di ko fobeereel di ko raxasal nekk mi daadam mooy raxas oto ñoo koy toggal ñu xëy fa la ñuy yendu naan projet di ko tuddee projet di ko neexal ak ay aussi bébé lu ne xam nañ loolu di ko tam-tamal parce que ñoom loolu lañ bëggoon en réalité léegi bi ñu demee ba nga xam ne loolu ñoom seen parrainage sax si pare yi manqué woon waa Pastef leen ko jox loolu ak maa ci mari Sonko ndax man mënu maa xeex PDS ba jëlee leen fii man Sonko laa parrainé ba pare mu jël sama parrainé joxaat ko ñu ma doon xeex nii laa ko waxee c'est pas normal te loolu noonu moo tax man ñun dañuy sant yàlla quoi xam nga amee Khalifa Niass suy classe Sonko nii damay kontaan moom rek mooy classe Sonko ma kontaan xam nga lu tax. lu sax bu muy dem di ko nuyu ji dafa maa metti tuuti ma dee parce que dama xam amee Khalifa Niass xam ni kii nii dafa du nitu principe mu du nitu principe parce que Sonko benn instant dafa ñëw taxaw bëgg rassembler ñëpp il a un grand cœur. mais gasul ñi nga xam ne ñoom dafa am lu ñu daj. loolu c'est très important grand gis nga grand sénégalais il faut ñuy waxtaan man bañu ma ko jégale de. mais balaa ngaa jégale nañu fi leer ba noppi. ñu xam ne pas ale moo jël lii kii moo def lii diw moo def lii nga xam ne yow kéem li ñu lay baal mooy kéem li nga def nga xam ne yow lii maa ko def ñëpp xam nañ ko mais baal nañ ma ko day tax nga réglé sinon boo nekk ci pouvoir opposant la ñuy nekk fii nam seen lamine kenn du am jàmm xam nga Sénégal li ñuy opposé li ñuy opposé dañuy politique classique bi xaalis bi corrompre ay boy taxaw te pabare nag def ay njombe yu rëy loolu laa lay wax ëllëg ak si biir bu ñu la bëggee topp nga ne parce que je suis opposant contre moom il faut mu leer man je suis pour ñu jéggale mais il faut mu leer ni muy leere mooy ñu dem ba nga xam ne affaire justice ñëw na ñu xam ni Karim kat moo def nangam ak nangam diw moo def nangam ak nangam ñu ne ko léegi nag jéggal nañ leen yow bu ñu la jéggalee li nga def di nga xam sa bopp di nga yem benn place parce que am na ñoo xam ni et puis Sénégal xam ñoo def droit à la parole am na ñoo xam ne waratuñu wax ñoom xam nañu waratuñu wax te warut teen may fu ñu waxee parce que xam nañ ni ñu def mais justice moo ñu mën a dimbali bu ñu fi leer ci kanamu Sénégalais yëpp ba nga xam day leer ci côté paperasse et tout juridiquement ñu xam ne diw lii lañ koy toppee lii moom moo ko def indi preuve yu leer mën na nekk parce que ji ñi fi ñu du nekk donc loolu la rek grand moo tax man su may expliquer chaque fois damay xool affaire yi tournée bi muy am ça fait très très mal ma gis PDS yow Pastef jël ay parrainage am jox la ñun suñuy parrainage parce que man farma benn parti politique mais politique classique bi ma bëgg mu jógee fi ñoom laa gis ñu koy prôné projet bi man dama doon dox ay booy di wax parrainé leen Pastef ñu parrainé Pastef ma doon parrainé Pastef donc léegi loolu nga jël ko dem jox ko ki ñu doon xeex ñun depuis 10 ans nga xam ne tëj na Abdoulaye Wade tëj na ma dóor na ma mat Y'en a marre laa nekkoon ñu xeex Abdoulaye Wade ci lépp Abdoulaye Wade fii la taxaw moom moo njëkk a dénigré parole voilà moo njëkk a dindi parole wayadil ko non première personnalité de l'État magistrat bi gën a kawe ci réew mi père de la nation xam nga chef suprême des forces armées nga taxaw naan maa waxoon waxet Abdoulaye Wade moo nga baal ma de Abdoulaye Wade moo jur ñu bon ñëpp moo jur Idrissa Seck moo jur Macky Sall moo jur Karim Wade moo jur ñi ngi gis yëpp ñu nekk fi di kawti stand bu yàqu nii libéraux yi ñoo ko yàq
parce que réew mi politiquement loolu mën a wax PS digooyu ñu fu dara baaxuñu mais boo demee administrativement dañoo nekkoon ñoo xam ne ils étaient très organisés politique bokk ci woon. mais ci Abdoulaye la yi amee ñëw fekk politique dugal ci DG bi bàyyi fi entreprise bi dem di politique bàyyi fi administration bi wàcc ci terrain am naan rek mais yooyu c'est du n'importe quoi jàpp politique bi yàq ko yàq institution yëpp. je suis désolé maa ngi koy wax barki dem la gendarmerie est une institution qui fait de la politique dëgg la neexul mais dëgg la xool police dafa ñaaw loolu du rôle police. pas Ablaye Touré ay vidéo laa gis nii ñu wax ma ko ma nekk ci cave bi la ma benn avocat wan nii ay vidéo gendarmerie di ko filmer di ko dóor filmer en plus dóor yu métti damm ya xam yëpp c'est que yooyu mu nekk ay mbir yoo xamante ni dara waralu ko parce que ñoom dañuy politique te ñoom seen cóor du woon loolu. loolu nag pour ñu delloo ko fi mu nekkoon nag mooy il faut nga ko mettre les points sur les i. loolu c'est très important. ku nekk xam sa bopp. très important. kon ñoom Bayna ba léegi sa membre yi ñu ngi ci biir kaso bi. Bayna moom dama doon wax far génn dama si bëgg a souligner maa ngi jégalu Bayna Barthélémy Dias la amal problème Bayna sunu frère la mu nitu dëgg la. sama gain la sama frère la. Bayna nekkul pavillon spécial. waaw ñu nekkoon pavillon il était malade. Oui on s'est rencontré. xam nga Bayna gis man wax na ma ne gis ngeen fa. non daje nañ pavillon spécial. ma ne gis ngeen fa il était malade. mais xam nga après man Cheikh Bara sax gis naa ko xàmmeewuma ko. pavillon spécial parce que boobu man maa ngi doon ci. nangoo lekk nangoo naan. 4e jour de grève moom it mu ñëw bon il était trop maigre ñëw suñu chambre ak Abdoulaye Touré Abdoulaye Touré ñoo bokkoon chambre Pape Abdoulaye Touré. moo tax li muy nettali yëpp mais c'est toute une nuit c'est lui seul qui m'a fait pleurer. après yoo xam ne man nu may tëddee sama kaso yéeg ci kaw di liir wala di bind affaire ne doo lekk doo naan gis naa la moom doo wax kenn voilà donc kon Bayna mi ngi foofu. Bayna daal grand Barthélémy Dias Bayna moom Barthélémy Dias ñoo bokkoñ. waaw mu xam ko bu baax xam papa bu baax Bart xam na Bayna bu baax a baax a baax dama la wax lu leer ni ma la xamee ni la ko xamee. je te jure Bayna dafa am ay copains bi mu nekkal ñu nekk Bayna si julli jot timis mu dugg ci jàkk ji di julli garde corps Barthélémy Dias ak yooyu yaa ñëw fekk ko foofu jàpp booy yóbbu leen Bayna génn si jàkk ne waaw dañu ma toogaloon fii ñu ne non Bart nee na ñoon taal këram gars yi ñoon complété pour taal këram moo ñoon taal këram mu ne muy ñii wér nañ waaxu dem buntu kër Barthélémy Dias fekk fa gars yi di wax ñooñu jàpp ko teg jaay ko doole teg ko noonu lañ ko jàppee yóbbu. Barthélémy kuy bëgg a taal këram di loolu mënul nekk. moo ëpp garde corps le président de la République. il le sait te Bart il doit se ressaisir xool il doit se ressaisir Bart mi ngi ñaaw ci xarit bi Bart man waxoon naa ko fii ne ko Bart yow avenir politique Sénégal yow dañ ci am cër sàggan na ba loolu mi ngi koy rëcc te il n'est pas trop tard xam nga lu tax parce que moom suba mën nañ jubóo pour ay politiciens lañ rek suba mën na jubóo ak Sonko parce que Sénégal lu koy def rek mooy ñoom nit ñi mën na jubóo ak waa Pastef mais Bart na daw bu mu ñànki na dal moom moo def choix nekk xale ba pare def choix topp politique bu njëkk ba peuple am bàyyi ko fi moom nit ku am principe la mais principe yi nekk ci moom bu nekkoon ci politique buy jëriñ Sénégal kon Bart du nekk ci lii nii quoi Bart ni mu nekk ci dëkk bi ñaaw na trop te nañ waxtaan ak moom parce que mën nañ ko récupérer man dama gëm nañ ko war a tàllal loxo mën nañ ko récupérer Barthélémy parce que Barthélémy ñaaw na ci xare bi comme dof maa ngi koy seetaan ci affaire mi mun na Ndour Faye ma seetaan vidéo bi ma ne mais kii Barthélémy lan moo ko dal parce que man xameetuma Barthélémy Dias quoi perte dignité la Barthélémy dafa perte dignité Bayna jàpp nañ ko tëj ko papa Bayna ñëw si moom di ko expliquer ne ko li ñuy chargé Bayna ne yow la ak seen kër Bayna xam nga ko xam na Bayna bu baax Bayna nag daaw ko may dara si mairie bi xam na Bayna bu baax mu ne ko on fait de la politique loolu mooy lan. on fait de la politique Bart dafa yaakaar lépp sañ-sañ la quoi moom mais gars yi fii du ñëpp a ragal de ñun gars yi ñu ngi ragal de dañoo xam ni du suñ cër dafa am loo xam du suñ cër gars yi di chamaayoo di rayante nekk si opposition ñoom dañoo ñànki bëgg a xajamal cere ji yëpp moo tax il faut les patriotes def ndànk ba éviter di topp Barthélémy Dias ci yi muy def nii bu ñu ko topp bu leen ko topp. comme nan nga jàngatee manifestation bi am kii ma ne leen mais il ne respecte même pas les Sénégalais yi nga xam ne faruñu ci benn parti. ñoo taxaw mais dañoo ñëw xeex pour la République pour le respect de la Constitution pour le respect du Sénégal bàyyi seen lépp. non mais xam ñëw toog foofu pour xeexal ànd ak opposition bi pour xeex pour le Sénégal. mais xamul sax il ne respecte même pas ces personnes. xamatul sax fu muy taxaw te pourtant dama jàpp ni war nañu mën a waxtaan ak moom récupérer ko quoi. yaa moom moo def choix politique boobu tamit moom taxaw na waxoon ni Sonko n'est pas un politicien ne man moom dafa jaar école du parti moo ko wax daane Sonko Macky Sall moo ko defar en toute pièce moom moo ko wax donc kon moom xam na ni ñun peuple bi ñun politique boobu lañu bëggatul politique boobu nga xam ne mooy soxo naxante ut loo lekk tromper sa askan politique bi ñu bëgg politique bu sincère bu diw bi nga xam mooy dimbali Sénégal peuple bi Sénégal dañu sonn ñoom ils ont tout fait pour jëm a yàq loolu mais yàlla mooy defar yàlla moo namm changement yàlla bu namee changement yàlla bu namee dara melentaan yi sax dañuy dox jëm ci loolu mënu ci dara kenn ku nekk si leneen yaay parce moom moo di choix boobu donc nan respecté Sénégalais yi maa ngi gis ay femmes yoo xam ne ñu toj seen oto yàqu ko baax na respecté Sénégalais yi ñun ñi ragaluñ ko. non bokk tamit ci taxaw. bokk si ñoom encore waaw gis naa parce que ñoom ñëpp loolu la ñu wax ci vidéo yi ma
seetaan mais c'est alors loi d'amnistie bi loo ci xalaat. non loi d'amnistie bi daal pour man jarul xuloo jarul xeex li ma waxoon laa ci waxaat rek. mooy lan. loi la rek grand dañ koy dugal après mën nañ ko abroger ñoom bu ñu tëwee ñii dañu fiy jógee parlement bi lay dem ñoom yeneen député yoo xam dañuy dugal bu ñu naan majorité foofu ñu dugal pour abroger loi bi ñu tëbal ko dugal beneen loi bu koy dindi ñoom fu ñu nekk ñu loxoti leen teg leen ñu ñëw rendre compte jarul xuloo jarul werante ñëpp xam nañu Sonko n'est pas demandeur ñi si kaso bi sont pas demandeur ñoom loi amnistie bi ku ne xam nga ni ñoom dañu koy def pour ñoom moo tax ñu koy def wax naa la fii sànq ne la booy bi ñu commencé def témoignage ci biti après ci la ñoom seen généraux yi commencé dem gis Macky Sall ne ko non lii day dénigrer la gendarmerie day dénigrer police il faut nangam wax naa la ko fi il faut ñu bàyyi ba mais loolu tôt ou tard day génn. waaw mais parce que ñaawteef yi ñu def diggante 2021 ak 2024 dafa ëpp. mais xam nga da def toj ba pare nga yaakaar ne kenn ko xam booy génn di wax sa tur naan diw policier bi fii la dëkk gendarme bi fii la dëkk li la mel kii mooy papaam yooyu moo grave ñoom xalaatuñu woon loolu fekk booy dañ leen dóor gaañ leen toroxal leen mais ñu dugg kaso jël seen temps am seen i mbokk ñuy waxtaan téléphone di lijjanti ba xam kan ak kan moo leen def nangam ñu téye ko nit lu ko dugal kaso du ko fàtte mu te dañ leen tooñ alors ñooñu nag ñoom ñoo génn nag di def témoignage te témoignage yooyu du dañ du leen ko mus a baal. mën na baal am na benn kilifa police boo xam ne dafa saaga ndey kooku moom nee naa ko man saaga ndey rek nga def garaawul. mais grand man mënute nañ man grand man je suis témoin. ma ko baal kooku man je suis témoin man dañ maa mënute di ma dóor man ma Serigne Faye dafa maa mënute di ma dóor. kan ma Serigne Faye. ma Serigne Faye ma Serigne Faye moo nekk. moo nekk camp Abdou Diassé. moom mënute ma ànd ak sama booy mu mënate ñu ñëw ne ma yow noo tudd ne booy bi noo tudd kii ne ko man Thierno Sall mu ne kii ne ko Ousmane Sall mu ne yow noo tudd ma ne ko Karim rek mu commencé këdd wéex ko dëggati di dóor di këdd sama booy yi ndeysaan comme ne Karim dañ ko opéré ñu tëdd sama kaw laxasuma quoi muy rey boppam c'est-à-dire man dañ ma mënate man dama dund lu nekk man loolu lu ma dund la mais baal naa ko bu yàgg xam nga kañ laa ko baal bu ma leeree ni Sénégal laa koy defal te moom laa koy defal doomam laa koy defal parce que xam naa ni doomam moom bëgg na am na jafe-jafe ci Sénégal am na ay problème ci Sénégal tudd nga ne ma Serigne Faye def nañ ko fi ay vidéo commissaire ma Serigne Faye ba léegi mi ngi fi waroon retraité bi yàgg ñu téye ko fi comme commissaire Khady Fall bërki démb bi li mu ma def naa ci vidéo spéciale plateau lu nekk def na ko sotti ndox yuuxu fii dafay affaire yu kenn xamul tooñ ñu jël suñu portable ne duñu ko jox mooy ki bëggoon dem Nations Unies waaw mais gars yi dañu bëgg a topp may leen baal leen ko ah non d'accord ma ci loolu de grand man d'accord ma ci loolu non xam nga ku def lu jaaduwul nangu naa nekk homme de tenue xam nga ñun ñëpp respect bi ñu lay jox mooy tenue bi ngay sol dëgg la homme de tenue bu la taxawee fii saaga la da nga koy respecter parce que tenue bu mu sol dëgg la mais moom xamul tenue bu mu sol ndax bu xamoon tenue bu mu sol d'abord moom mooy njëkk am courtoisie bi ak respect bi ci boppam ndax tenue bi non dëgg la mais grand kooku man ma def vidéo spéciale si moom wax li mu def yëpp bi ma ko defee même ses frères dañ ma woo di ma menacé benn jour mos naa dox génn cybercriminalité doon dugal benn plainte foofu dem di laaj jàkka ji di dox rek pour julli 14 heures rek am benn borom moto bu ma dogaale quoi moom famille bi yëpp genn wàll gi yëpp yaakaar naa ay policiers lañ quoi mais dafa civil lu ñëw taxaw na ma na nga bàyyi Khady Fall menace la kii ma ges di xool di bëgg a wax moom mu dem c'est-à-dire pour wax la mooy ñoom yooyu dañuy foog ne daf lay perturber parce que yow man grand ñu tamit ñun gaano gu war a su tamit dootul waxatu grand xam nga xeer ba nekk biir géej faalul nawet ak noor mooy Karim Xurum Xaax man biir géej waaw nawet ak noor li jëntuwuma ko man biir géej xeer ba nekk biir géej mooy man mii nii man ñii yëngaluma ay tëj kaso ay intim menace man des fois may gis ko naan dañ ma menacé man ay réew la may def man grand man musuma toog 2 jours yi ñu ma menacé wu bu ma fi taxee wax ne Ousmane Sonko waru ànd ak ñoom waa ñoom ay taxawu Sénégal yi nii waa Pastef lu ne lañ ma yàq dañ ma menacé saaga yi lu ne lañ ma wax mais xoolal mus nga dégg bay noonu ma génn ne dañ ma menacé parce que dama xam ne comprendre damaa taxaw fu ñu taxawul après nañ ko taxaw yow ba ma duggee kaso loo ma laaj loo bokk ak Khalifa Sall non waaw loolu ma njëkk a laaj lu taxoon nga laajoon ma ko non parce que dama doon gis nga doon défendre Khalifa Sall défense boo xam ma ne mais pas est-ce que bokkul dara est-ce que tey jii xam nga ne ay booyu Khalifa ñoo may saaga sérieux ay booyu Khalifa Sall moo tax ñoo may saaga mais xam nga man tamit man gaa xam man yow billaahi grand man damaa foogoon ne da nga am loo bokk bokkuñu dara mais principe victime d'une injustice ma défendre ko mais tey jii ay booy ma sax moo tax je suis à l'aise non bien sûr nee naa la dama ci commenter non c'est que yow man respect bi ma am si yow xam nga Sénégal il faut ñu bàyyi la xel parce que da ngaa fekkee yow boo ko te përëx yow grand da ngaa fekkee macha allah dëgg neexul ñun yàgg nañ xeex xam nga ñun dañoo yàgg ci xeex man parce que taxumaa jug man ñun bi ñuy jug di xeex yàgg na mais yow da ngaa fekkee grand président yu bari fii tey invité leen plateau ñu toog Macky Sall ñaata yoon da ngaa fekkee donc Sénégalais bu ñu wax ak yow nañ tey parce que yow tey amaana boo bëggoon am leneen kenn waxatu ko gis nañ say borom grand wala boo bëggoon a wax sax boo bëggoon a wax révéler ay affaire mais bon tolluwaay la alors léegi
non mais témoignage yu